alhamdulillahi rabbil alamin alhamdu huwa mathun bi kulli kamalin wala yastahiquhu ala alhaqiqati khayrullahi rabbil alamin huwa rabbuhum wa sayyiduhum wa malikuhum wa musli ahwalihim halan wa ma'alan fadlan minhu la wujuban alayhi الرحمن رحمة وعمل عباد المؤمنين والكافرين في الدنيا رحيم رحمة وقاس العباد المؤمنين في الآخر مالك يوم الدين أنت مالك اليوم الذي لا ينفع فيه إلى الدين أي يوم الآخر إياك نعبد أي لك نعبد وإياك نستعين أي نطلب منك العون اهدنا الصراط المستقيم أعطنا مع الصراط المستقيم طريقة الحلم والهدى لا طريق الجهل والهوى صراط الذين أنعمت عليهم أي وفقنا معها بكمال الإيمان كمال الأنبياء والأولياء غير المغضوب عليهم كاليهود والنصارى ولا الضالين قوم أضلهم لأن طريق الهداية إلى طريق الضلالة آمين يا رحمن يا رحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد رسول الله سيد أهل الدنيا وأهل الآخر وعلى آله وأصحابه وأثناء قدمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk taalibe yi ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala ki talaatay jagley Serigne Touba ji ñu tàbbi tey ji te fas yéene waxtaan ci jëmmam ji ak i mbiram ak i jagleem noo ngi sant borom bi nu may ñu mën a toog fii mën koo jokkoo te yàlla dogal mu mën a yegg ci suñuy mbokki taalibe suñuy mbokki jullit ñu mën leen a nuyu ki nuyu islam bii di assalaam wa rahma wal baraka ñu mën cee jot mën koo fay yàlla mi nu defal tawféex jooju noo ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax di julli ci rasulullahi mi nga xam ne mooy soppeem bi nga xam ne min ajlihi xuliqat xalaiqullahi kal amlaaki wal bashari wa hakaza al jinnu aydan mahbaha imiha wa kal jamadaati misla nabti wal xajari min nuurihi kullu nuurin saatuhun bi sana nuuru nujumi wa nuuru samsi wal qamari kon ñoo ngi julli ci moom di ñaan julli gu sax salaatan daa'ima di dawaa mulkillaahi yàlla saxal ko ci moom di nuyu sunu sang bii ne ki bopp yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaxa te di ko ñaanal yàlla yàggal ko ci sunu kanam te wéral ko naa li mu naal lépp ci liggéeyal maamam ju baax ji yàlla kàttanal ko ba mu yeggale ko ni mu ko yéenee ñu ànd ko ak moom day sagub yoon wépp la sagub lislaam bépp la nuyu bu baax rakkam ju baax ji nga xam ne mooy njiital liggéey bi ñuy liggéey di sëñ Abdou Samad Mbakke moom sëñ Sohaybu Mbakke nafaanallahu bi barakatihi yal na yàlla guddal fanu Cheikh Amadou Mbakke mi ni ci bopp këram googee ak ñu bokkal sëñ Sohaybu ñëpp ak ñu bokkal njabootu Sëriñ Tuubaa yi ñun fi bàyyi ñëpp ñuy ay mbokki boppam yi mu bokkal Sëriñ Tuubaa yàlla yàggal leen suñu kanam ñoom ñëpp te wéral leen noo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax tey bég lool ci taxawaayam ak yaatoom ak yërmandeem di nuyu waaw fas yéene rek ndax nuyoo moom ku ne xam ne ak ñaan la rek wala cant waaye waxtaanee jagley sëriñ bi nag xéewali yàlla la yoo xamante nii amul tàmbali amul yemu te day na noo xam ne kenn mënu koo xiyaas te lanu ki yàlla yi defalit day kawe saa su ne suñuy xalaat ak suñuy njort loolu wax ne li xuttafaay xel ma xiis lim nu kiy defal day kawe suñuy xalaat ak suñuy njort kon di ne ci moom rek day mel ne moo gën ci ñun lépp ndax nit mën naa ñaan def ba mu yàlla may ko yàlla sunu borom tabaraka wa taala jaare ca loolee ko yàlla may mu doon bugalam baa mu doon problème am yu gën a rëy ci fii ak fanu jëm ak ëllëg te moo ko ñaan yàlla waaye yàlla boo ko santee mu lay dolli lam lay tànnal di la ko dolli du doon lor mukk rawatina loo xamante nii nag fàggu Sëriñ Tuubaa la gu mu fàggu ki ñun ñi toog di ko fàttaliku yàlla di ko wàcc ci suñu kaw nee na te feeg noppiwunu xéewal googu du siwet mukk kon tawféex la ju rëy rëy ci ñun ñu di ko waxtaane fu nu toll
te xam ne njëriñu àdduna bi àllaaxira képp nu ciy fekk te moom de ci waxtaan yi mu wax mag ñi bind ko wax na ne laaj na suñu boroom lu mu gën a bëgg ñu di ko defal moom yàlla suñu boroom ne ko xanaa ñu di la waxtaane yow Serigne Touba waaye boo demee ci garabi Touba danga ko fa fekk kon nag ñun li ñu war mooy fu nu toll ñu di ko waxtaane ndax waxtaane ko dafa gën a sakkan lépp lu ñu di waxtaane ndax moom ci jëmi boppam moo xamle boppam xamle goo xam ne bu ko nit ñi déggoon werante du bari moo ne maqaamam da ngay jël maqaama laa ilaha illallah maqaama muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama muy maqaamam Serigne Touba maqaama alquran kalaamullahi maqaama anbiya wal mursal xisbullahi maqaama ashaabal awliya wal ulama wal amilin abrarullahi maqaama al islaamu diinullahi maqaama al kaxbatu baytillahi Serigne Touba nee na juróom-ñett yooyu ngay dégale mu doon ab taxawaayam moom Serigne Touba yaa ngi waxtaane yàlla ak yonentam ba di waxtaane anbiya yi ko xam ne kenn képp la sëñ Baara nga koy wax waaw fas yéene rek ndax nuyoo moom ku ne xam ne ak ñaan la rek wala cant waaye waxtaane jagley sëriñ bi nag xéewali yàlla la yoo xamante nii amul tàmbali amul yemu te day na noo xam ne kenn mënu koo xiyaas te lanu ki yàlla yi defalit day kawe saa su ne suñuy xalaat ak suñuy njort loolu wax ne li xutta fay xel ma xiis lim nu kiy defal day kawe suñuy xalaat ak suñuy njort kon di ne ci moom rek day mel ne moo gën ci ñun lépp ndax nit mën naa ñaan def ba mu yàlla may ko yàlla sunu borom tabaraka wa taala jaare ca loolee ko yàlla may mu doon bugalam baa mu doon problème am yu gën a rëy ci fii ak fanu jëm ak ëllëg te moo ko ñaan yàlla waaye yàlla boo ko santee mu lay dolli lam lay tànnal di la ko dolli du doon lor mukk rawatina loo xamante nii nag fàgguk Serigne Touba la gu mu fàggu ki ñun ñi toog di ko fàttaliku yàlla di ko wàcc ci suñu kaw nee na te feeg noppiwuñu xéewal googu du siwet mukk kon tawféex la ju rëy rëy ci ñun ñu di ko waxtaane fu nu toll te xam ne njëriñu àdduna bi àllaaxira képp nu ciy fekk te moom de ci waxtaan yi mu wax mag ñi bind ko wax na ne laaj na suñu boroom lu mu gën a bëgg ñu di ko defal moom yàlla suñu boroom ne ko xanaa ñu di la waxtaane yow Serigne Touba waaye boo demee ci garabi Touba danga ko fa fekk kon nag ñun li ñu war mooy fu nu toll ñu di ko waxtaane ndax waxtaane ko dafa gën a sakkan lépp lu ñu di waxtaane ndax moom ci jëmi boppam moo xamle boppam xamle goo xam ne bu ko nit ñi déggoon werante du bari moo ne maqaamam da ngay jël maqaama laa ilaha illallah maqaama muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama muy maqaamam Serigne Touba maqaama alquran kalaamullahi maqaama anbiya wal mursal xisbullahi maqaama ashaabal awliya wal ulama wal amilin abrarullahi maqaama al islaamu diinullahi maqaama al kaxbatu baytillahi Serigne Touba nee na juróom-ñett yooyu ngay dégale mu doon ab taxawaayam moom Serigne Touba kon lépp lu mu doon ci yooyu rek saa yoo ko dee waxtaane yaa ngi koy waxtaane yaa ngi waxtaane yàlla ak yonentam ba di waxtaane anbiya yi ak mursalina yi di waxtaane ashaab yi ak awliya yi ak ulamaul amilina yi di waxtaane lislaam di waxtaane diin kon moom danoo war fu nu toll ñu di ko waxtaane ndax du yaatoo noonu boo ciy waxal fi ngay waxee rek ci moom waaye fa ca beneen jaar di ko fa waxee nga xam ne moo yaatoo noonu te it lu xaddu yàlla yàlla dimbali ba saxal na ci moom mii nga xam ne
lij max jami amaa tafaraxa la bind yàlla boole gi mu boole lépp li tasoon ci moom nga xam ne xayru xalxulaayi mi nga xam ne moo nu ko fàggul ci yàlla kenn ki ñun mënu koo sant ki loolu ba jot daye ba te bari na addi suñ fii waxkat am ñoo xam ne dañ koy sikki saakaaka wax mel ne ku ko desee xam wala desee koo gëm waaye Tuubaa li man bala xam mi atara bi xanta bax dal alfi ji ñuy wax sëñ Moussa Ka bind ki jasaawu sàkkoon ne Tuubaa li man bala xam moo di yen ba yen ban yenoon xutbu ya ak lab daal yet attunuñ ko moo ko foofu raw gaaya kooku nga xam ne Rasulullaay def ne ku fekke jamonoom rek te muy tawféex ak njariñ yoo xamante nii fekke ko te lam waxoon ne ëpp leen yeesu leen gimiñ jàpp leen mel na dañ ne ko buñ ëppoon nuy mel da ngeen di ñëw ba dem may doog a dikk bu nu yeesoon nag mu ne da ngeen di dikk ba dem may doog a dikk bu nu gimiñ jàppoon mooy dañ koy fekk ba noppi weddi ko ku ne xam na ni mënoon naa feeñ ci fii ki Xombal gii wala ci Njaareem gii wala mu feeñ ci dëkk yi gën a jege Tuubaa gii ñu ne te duñ ko mën a xam wala duñ fa mën a dem waaye bu feeñoon ay Chine wala mu feeñ ay Japon te ay nit a ngi fi ñoo xamante ni bu feeñoon foofee te am man gaa kàttan nga dana leen ko jaral waaye nag yàlla may nu mu feeñ fii ci suñu biir ba noppi war na boppam nangu loonu ko loolu kenn ku ne ci ñun amee na ki yàlla ak cant kon noo ngi sant yàlla bu baax ci fekke gi ñu ko fekkee te yàlla dimbali nu ba melu nu ne la Samba Diarra Mbaye di wax ne fekke gu mel ne wuute mooy fekke jamono yi ngir te sooy du def loolu xoole nem looy di riccu tey mattum tuñam musal gi nu yàlla musal ci loolu noonu ko ciy sant bu baax a baax a baax a baax ndax moom day bëgg ko moo gën lépp Sëriñ Saliou nee na ma bëgg Sëriñ Tuubaa ak Tuubaa mooy tegtale bëgg yàlla ci jaam te nee na yàlla sunu borom day képp ko bëgg daa fekk mu may la ci boppam ab cër moo tax nga bëgg ko waaye kum cëralul ci boppam doo ko bëgg kon ku yàlla cëral ci boppam defal la ko bëgg Sëriñ Tuubaa gii nga xam ne mooy tegtale bëgg ko te ko bëgg daa fekk nga am ci moomu cër loolu Sëriñ Saliou Mbacke wax képp ku cëru ci yàlla xam nga ne sant yàlla war na la bu wér a wér a wér te cër la boo xamante ni suñuy xel jotu ko suñuy xalaat jotu ko muridullaahi jii mënu joxoñ buñ doon tànn suñu xel mën na koo bañ a tànn kii ne diini yahubullaahi sama diine mooy bëgg yàlla buñ doon tànn mën noo bëggal yàlla te bañ a bëgg yàlla te ñaar rekk a fi ne ki ko bëgg ak ki ko bëggal dimbali gi mu dimbali ba bëgg yàlla doon koo xamante ni ak bëgg rasulullaahi nga xam ne mu koo bëggal dara te Sëriñ Saliou moo ma wax ki làmmiñam ne ñaar bu mu bëggantee te yàlla tax kenn ku ne mën naa wax morom ja yaa ana yaay man maa yow kon bëggante googu nga xam ne moo nuy may boo liggéey ñu mën koo nekk fu mu ne mu nekkal nu fa fu mu ne mën ko faa nekkal cofeel googu nga xam ne maa taxa bada mu taabidun bi ak sari min taxabubu ilayhi kenn mënu fee jaamu ci kaw suuf jaamu gu ëpp bëgg ko moom Sëriñ Tuubaa ka bind wajhul lazi yuhibbuni yabyadu yawma wujuhu shuhadaa tabyadu nee na bu yowmal jumaatu lakk baree shuhadaa yi ñu rayoon ci lislaam ne seen xar kanam yeey weexee yowmal jumaatu lakk bare ca pénc ma kanamu képp ku ma soppoon man Sëriñ Tuubaa dana weexaay boobee wajhul lazi yuhibbuni yabyadu yawma wujuhu shuhadaa tabyadu yawma tabyadu wujuh yawmal jumaatul akbar bu la mënee may maqaama shuhadaa yi ci bëgg Sëriñ Tuubaa te maqaama shuhadaa di maqaama boo xam ne Seydina Abu Bakrin bëgg koo taxoon dundam ga mujjam ga mas moomun dañ koo posane ngir bëggoon a bokk ci maqaama shuhadaa yi ñi àndoon nag moom te fekk ko fii ki Daaru Xuddoos yonent bi ne ko danoo tuur deret moo tax ñu ànd ak moom taxoon na Seydina Omar ñu jëm ko ci bàqam nga ba mu bënn biiram ba ngir bokk ci maqaama shuhadaa yi
loolu taxoon na Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu ibn Maljam fekk ko mu julli mu jam ko ba mu sar ca biiram ba ngir bëgg a bokkoon ci maqaama suhadaa yi loolu taxoon na Seydina Ousmane an xaasaruhu tamun yowman ala daari zulman wa huwa sabaaru ñu gaw këram ga ñeent fukki fan ak juróom-ñeent rendi ko daanaka te bëgg a bokk ci maqaama suhadaa wu taxoon kon nun bu nu defalee ki cofeel gii nu ko sopp maqaama bu réy boobu ku amul dimbalul yàlla amoon dimbalul yàlla te doo déglu magi taalibe yi nga xam ne tawféex lan am tawféex nag xayru xalxulaay mi yàlla yónni ci ñun moo wax ne am ci tuuti moo gën jàng téere yëpp ba mu jeex di ko jëfi lii ñu am tawféex la li muy wax ne haddayta kulliya bi tawféexika yonent baa ngi wax ne kullu shay'in yaxtaaju ila ilmi waaye wala ilmi yaxtaaju ila tawféex tawféex ji ñu yàlla defal nag te sëñ Muntaxa mi nekk suñu kanam fu mu toll dinu ñaanal tawféex yi sëñ Tuubaa jooju yàlla atte nu ci moom te bañ ñu atte ci suñuy jëf ndax kun atte ci moom la nga cay jële si kàttanu bopp mënu la koo may moo tax mu ne ku ma defal loo man ma defal la loo mënul jagle yooyu ñii fi amoon cër yii ak foofu nu jaar ba tax sëñ Tuubaa ne ko ci ñoom laa bëgg a bokk moom ak liñ ko teg ba mu doon ko moom ak bi mu demee ba jënd yàlla àdduna ak alaaxira magasin bi sëñ Saaliw nee na ma bi ko yàlla jaay balaa yaa anbiyaa'ihi wa fitnatul mursaliina mu teg ko ba mu yegg mu yëkkati njariñu àdduna ak yu alaaxira jox ko wanteer gim nu ko wanteer moom Sëriñ Tuubaa ak defal gim nu ko defal te laaju nu ak njëkk xam ngeen ne ba mu ko jëndee ba noppi dafa laajaat yàlla njëgg loolu Sëriñ Saaliw woom ko wax ne daf ne yàlla fa warul da lii sama nii keroog bi ko yàlla joxee kunam ga ne yàlla nag ma delloo njëg gi ma ko jënde woon nga dañuy àdduna ak àllaaxira yi maa ko moom waaye njëg gi maa bëgg nga delloo ma ko loolu kuy boroomu dégg ci ñun di boroomu gis tey boroom xalaat war naa xam ne bëggoon nuy defal te du laaj ak jëkk moo tax mu laaj njëgg muy wax ne daf ne benn ja muy àdduna benn jaaykat benn jëndkat ku xàcceeg moom foo jëm benn ja benn jaaykat a fa ne benn jëndkat a fa ne nee na ku xàcceeg moom foo jëm ki moom magasin ya nga ñu àdduna yeeg yu àllaaxira yi ba noppi moom njëg gi yooyu wax keroog bi ma ko Sëriñ Saaliw Mbàkke waxee day def ma caa tegal ne ma xanaa xam nga ne kon moom doo nga fi ne waaye luy jafee dégg la lu jafee xam la te dinaa ci leeral lu gën a jege nit ñi ban gën a xam ne Badar na mu toll ak Hunayni nga xam ne yow ma Hunayni métti na ba am na ki jullit yoo xamante ni doon wane ginnaaw Sëriñ Tuubaa ne bu nu màggalee juddug Rasulullaahi gii muy mawlid bi kaman xadar yow ma Hunayni wa sabar wa yow ma badrin te loolu ku ma sa taxaw naan lii Badar la ma jame wala nga dikk nit ñi dañ la daan xool beneen bët di la jàppe neneen mu may la ko ci biir gàmmu gi ak bëgg Rasulullaahi gi mu bëggoon yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ak fonk gi mu fonkoon gàmmu te lii mu ciy wax ba mu ko waxagut waxandoo ko kenn ba mu ko waxee ba noppi kenn ñi mu ko wax waaye moom mi moom lépp te bëgg na Rasulullaahi bëgg goo xam ne ñun nii mu koy jaglee itam yéene na nu lu ko ëpp moo waral mu tudd ko loo bënut ma defal la loo bënut waaye loolu kenn ku ne xam na ne li ko may moom muy bàyyi fi Cheikh Massamba bàyyi fi maam Thierno bàyyi fi Cheikh Anta Soppeem bi bàyyi fi maam Mor Jaara bàyyi fi maam doomi bàyyam yëpp sëñ Cheikh Coro ak sëñ Balla Coro bàyyi fi doomi bàyyam yëpp ñu bokkaloon sëñ Mor Anta Sali ak ni nu mel seen diggante ñoom bàyyi fi Cheikh Ibra Fall jaamam ba soppeem ba xaritam ba liggéeykatam ba bàyyi fi magi taalibe yi mu defaroon ba nu mel na mu bëgg ñoom ñëpp mu bàyyi leen fi liggéeyam bu réy boobu ak tumuraankeem yooyu nga xam ne ma ngay bind naan xusuuri ya xalat wala lu ani tafaraxat lam ca jële bu ñëw bokk koog ñun moo tax mu ne ku ma defal loo man ma defal loo mënu waaye ku ma defal loo mënu ma defal la jomb te loolu moom mi koy wax
ku mën a doon xam nga ne lam la defal ndey mënu koo liggéey bàyyi mënu koo liggéey askan boo mën a bokk bu ndegale woon seeni effort ak seeni kàttan bëgg laa jàppale pour nga mën koo fàggu da tax nga mën koo am kon am gin ko am xam gefal gim nu ko defal tan ko ciy gis te di ko ci sant loolu kat moo tax mu ne ko ma defal loo mënu ma defal la jomb di ko ci sant mooy ñu xam ne mooma lu mu defal nit lu ne mu xam ne du baax day du baax bàyyi du baax ay wayjur du baax ay pas-pas du dëggu du sell tawféexi Sëriñ Tuubaa la yëm nu defal tawféex rek la dagale gi nu yàlla dagaleeg moom te dimbali nu ba mu boole nu ci boppam te moom jëpp tànn nu nangul nu boole nu ci boppam loolu mooy tawféex ju rëy jëm nu defal tawféexam jooju mu nu defal nag afdale tawféex ji mu nu defal war naa tax ba kenn ku ne ci ñun sax ki di ko sant fu nu toll te lu mu def ci ñun ne ñu ko ñàkkaat ci moom di ko ci liggéeyal te liggéey bi kat dara ëpp ci solo fexe ba ku warul woon xam sëriñ bi loolu sëriñ Saliou woo ma ko wax dara ëpp ci solo fexe ba ku warul woon a xam sëriñ bi kon Sëriñ Abdou Samad liggéeyam bii liggéey bu rëy a rëy la yàlla na ko yàlla gërëm te lim ci yéene yàlla def ko ñun ñii ñu koy defloo it kenn ku ne ci ñun bàyyi xel ne liggéey la boo xamante nii war nañ koo sant ki yàlla mi tax mu jaarale ko ci panelam bii ba nit ñi nga xam ne ñoo ngi koy dégg te luñ ci jariñu yàlla mën na caa dolli ay njariñ yàlla na nu ko yàlla fayal waaye nu fonk liggéey bi bañ koo jënde poñe xiitum àdduna bañ koo jënde xoy àdduna Sëriñ Saliou dee ma wax ci làmmiñam ne ma li ñu ki nit ñi defal nun ñi koy liggéeyale lu mel nii ñëpp dem ci mbooloo yi di wax ñu nuy jox te xam ngeen ne man di kuréel bii ma doon liggéeyee muy Cheikh Béthio waa këram ku leen dàq joxe bariwut waaye moo ma ne leen ciy jox lépp yow sëñ bi na nga xam ne dama leen koo gënal moo tax ñu jox la ko kon na nga fexe ba ma gënal la ko kon kenn ku ne ci ñun war naa xam ne ngërëmal yàlla képp la ki war di sàkku muy ngërëmal Sëriñ Tuubaa te di ko defee nam ko bëggee te bañ koy defee na nga bëggee baa nga koy neexale kenn baa ngay jël Sëriñ Tuubaa di ko wàcce ngir di ko bégale kenn ngir di ko waxee noo xamante ni bëgg caa neexal ay nit tax yéegal nit ñi ba nu jariñu ci moom de moo gën di jéem a wàcce sëriñ bi pour jariñe ko nit ñi man de li may ñaan Sëriñ Tuubaa mooy yàlla may nu dégg ak topp ñun ñëpp te xam ne lépp lu ci Sëriñ Abdou Samad di wax wala ku mel ne moom daanukat yi ñuy wax dof yi ñuy wax te ñu waxoon ko xayru xalqulaahi fexe ba bokk ci ñi ñetteel dof yi moo gën a wóor kat ndax dof bu day ne rasulaay wa yaquluuna innahu la bañ noonu ak ka bindoon xaaloo safi yu nee na damaa dof ñetteel leen day moo gën di nitelu te nitelu ci biir yàlla daal daa wéru sax ndax nga àndoon ak rasulaay sallallahu alayhi wa sallam an nu'minu kamaa aamana sufahaaw la waa Màkka wax ndax nañu mel ne dof yi kon jarul nitelu nañ ko bëgg bu mu gënal lu lépp te wolof day wax ne lu waaye bëgg te dofa ca boobu bëgg daa des loolu nag xaw ma wér waaye daal xam naa ne te it nag ku nu ko génne moom sëriñ bi bëgg noonu nag xam ne nit njaay la amal affaire ñu jariñoo sunu xel ci moom waxuma dof-doflu waxuma dofu bañ a jiital li mu bëgg na mu ko bëggee nga jéem ko naa nattale waxuma loolu damaa wax ne ñu bañ a jël suñu xel mii ñu ko jébbal di ko jéem a utiliser xanaa di jëfe ndigal di bàyyi tere foofu laa waxee ndax koo jox sa bopp am xel ngi sama xel ngi si biir bopp rek Sëñ Tuubaa nga ko jébbal kon am xel amoo ko foofu laa waxee waaye boo dee dégg ay tegtalam te di ko topp est-ce que rek ngay dégg ci lépp loo def fii ci àdduna ak àllaaxira gënu jëm yàlla nañu ci yàlla xiir te saxal nu ci sopp ko te yàlla may nu ñu bëgg ko di ko liggéeyal suñu këm kattan te lu ñu ci def ñu xeeb ko koo xam ne boo koy liggéeyal mu tudd liggéeyal yàlla xam nga ne kookee naxul kenn Cheikh Rafal mi ko doon liggéeyal yàlla lay wax liggéeyal yàlla nag xam ngeen ne ku nekkal yàlla képp ngay mën a nekkal doog a toog tudd liggéeyal yàlla waaye mënoo nekkal sa moromum jaam moo xam ne loo ko def sa bopp nga ko defal mu tudd liggéeyal yàlla nit lu mu def lu la mu def ki Sëñ Tuubaa boppam la ko defal waaye la mu defal yàlla nag loolee xam ne ni yàlla wuteeg mbindeef yi noonu la loolu ëppantee addi yi ñu ko jox moom Rasulullaah wax ne ni sarax ki ñuy sarax gën a
ëppanteeg moom mi jox addiye noonu la addiye ak sax ëppantee daraja addiye ku nuy màggal lañ koy jox ab sarax ku nu yërëm lañ koy jox ñun mu dimbali lu ba ñuy joxe addiye ak addiye asna asara alfan ak benn fukk yii ak juróom-ñaar téeméer yi muy wax ak yooyu te fii ay fukk junneeg ñaar la wax te wax wa aqalu nee na mooy ful ga ci gën a néew waa kasaru nee na ful ga ca gën a bari ci addiye kenn xamu ko kurul malikul mulooki azza wa jalla nee na xamoo ko ndax yu doomu aadama attanu ko ba mënee su koo wax te làmmiñ wala ñu koy bind ci xalima loolu nag ñun jëfe gi ñu koy jëfee rek war naa tax ñu xam li ñu defal mooy lan ñuy joxe loo xamante ni seen bopp lañu ko defal te boo liggéey ñu peese ko ci àndaar ak natt ko ci àlluwa ci kii balance di leen ko fay moom lim nu defal laa yantahi ajruhu kaylun wa mizaana àndaar mënu koo natt balance mënu ko peese xam li ñu defal daal moo nu war nun ñëpp te di ko kennal te di ko wéetal te di ko wàllee ndege di daan sëriñ gii mu tudd ba mu ko tuddagul kenn tudd fi sëriñ kon nun noo war a xam ne sëñ bi rek kay sëñ bi waaye léegi ab jibar ba gën a ñàng gën a mën a def lu naqar yàlla da naan sëñ diw loolu ñun ñii moom sëñ bi am sëñ bi ñoo war a xam ne loolu wérut kër yëpp léegi sëriñ lañuy wax ñan yaakaar te taxul ñu dooni sëriñ sëñ Tuubaa fi doonoon jagle yooyu